نينا نعبد الأصنام ونأكل الميتة loolu dafa compliqué de. ونقطع الأرحام loolu du ma ko mën. الفواحش am waaw kay. ونسيء الجوار ويأكل القوي منا الضعيف فكنا على ذلك حتى بعث الله إلينا نعرف أمرنا بالصلاة والصيام إلى غير ذلك من الخيرات الكثيرة. loolu lépp fu ma ko mën a waxee. la mu ca tënk. nee na loolu lépp la mu ca tënk. من شر ما خلق ومن شر حاسد حسد ومن شر إذا حسد. loolu dafa compliqué de. bu dee mbiru Cheikh Abdou Bali ñun ñëpp d'accord nañ ne moom alxuraan ji yàq na ko moom. من شر ما خلق ومن شر حاسد حسد ومن شر إذا حسد. loolu lépp fu ma ko mën a waxee. juum na waaw wante mbokk yi ndax dañ ko war a dogal ngànt xam ne juum moom jombul kenn doomu aadama moom matut waaw doomu aadama matut faw muy wone ak matadeem yenn saay ndax yàlla moo ko bind ci ñàkk ak mat ndax duñ ko dogal ngànt ci loolu wala dañ ko war a topp ba mu sës. loolu du ma ko mën. waykat ba dafa waxoon ne fansuril qawla laa li qaa'ili alxaq maabulu walaw min al jahili dëgg moom dëgg rekk lay doon donte ki ko wax ab jaahil la xamul dara wara dañ cee war a mën a wara dañ ko war a mën a topp ba mu sës comme la plupart ni ñuy def ci yenn mbir ndaxte juum ak ñàkk man duut benn yàlla rek képp rabbi samaawaati wal ard moom rek mooy ki nga xamante ni du juum waaye ku dul moom da ngay juum te it kennam gi téeréem bi rek moo am kenn goo xamante ni duñ ko lijjiti waaw duñ ci lëñbët lépp loo xamante ni ñëwut ci téeréem boobu noonu bu beneen téere bu ñëw bu dul téeréem boobu noonu mënees na ci xool am loo ciy dindi ak téere bu mu mënti doon waaye téere boobu kese moom moo mucc ci critique waaw amul leen lu ci mën a critiquer li ñu jàpp nag ñun personnellement mooy ne dafa juum njuum te nag jombul kenn ku ne mën na juum waaw comme ni ko waykat bi di waxee ñëpp mën a juum amul ku mënta juum kon seen jàngatu bés bi tey loolu la woon mbir yooyu lañ bëggoon a andi becc ko teg ko ci taabal ji waxtaan ci ak yéen andi ci suñuy xalaat kon jërë ngeen jëf mbokki internet yi way leen di abonné way leen di partager fi amaanillah